هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. saytaane yi nga xam ne ñoo doon dem ci kaw di déglu mënatuñ faa dem kon ci yeneen aaya yàlla def naan xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin loolu rek la fii na daf ko détaillé waaw suuf ñaari fan li ci biir suuf ñaari fan asamaan ñaari fan fii dafa détaillé mu nekk juróom benn fan mu nga commencé woon dimanche jeexee àjjuma aywa fa in aaradu ndem dëdd nañu faqul waxal yow yonent bi ne leen ansartukum maa ngi leen di ragalloo saaxiqatan xaacu misla saaxiqati aadin kem xaacu xaat te mooy nitu yonent yàlla Huud ya wa samuuda ak samuud muy nitu yonent yàlla Saalih waaw saaxiqatu benn xaacu la wala lu mel ni dënnu kàddu gu ngand googu moo leen alak mu ne maa ngi leen di wattandikuloo loolu maa ngi leen koy ragal loolu is jaatum ba nga xamee ne ñëwal na leen arusulu yonent ya min bayni aydihim ci seen kanam wa min xalfihim ak seen gannaaw nan lan allah ta'budu bu leen jaamu ilallaha ku dul yàlla maanaa yonent yi indil nañ leen dëgg di leen waar lañ paase di leen ragalloo lay ñëw ca kanam mooy min bayna aydihim wa min xalfihim xaaloo ñu ne law saa bu neexoon rabbuna sunu borom la ansala na kono mu yónni malaikatan malaaka dangay wax rek yàlla yónniwut kenn yàlla bu dee woon bay yónni malaaka la yónni waaw yàlla bu doon yónni malaaka la yónni du yónni nit fa inaa naka ñun kaafiroona way wéddi leen bi maa la nga xam ne ursiltum yónneef na leen bii ci moom liñ leen yónni ñun weddi nañ ko gëmuñu ko waaw gëmuñu ko fa ama aadun daal aad te ñoom la ñu gën a tuddam fastakbaru rëylu nañu fil ard ci suuf bi xayril xaqi ci lu dul dëgg wa qaaloo ñu naan man ashadu ana kan moo gën a tar minaa ñun quwwatan doole di bàkkoo seen doole ja kan moo ñu ëpp doole awalam yaraw ñoom xanaa dañoo xamut anna allaha naka yàlla allisi mooy ki nga xam ne allisi mi nga xam ne xalaqu moo leen bindu huwa moom asadu moo gën a tar minum ñum quwwatan doole ñoom dañoo xamut ne xanaa yàlla mi leen bind moo leen ëpp doole ñu naan man asadu minna quwwatan yàlla ne xanaa ñoom xamuñu ne yàlla ma leen bind moo leen ëpp doole wakaano te nekkoon nañ yajhaduuna di weddi bi ayatina suñuy kémtaan te weddi nañ samay kémtaan fa arsal naa ñu xebal alayhim ci ñoom riihan ngelaw sarsaran bay aji riddi mooy ngelaw lu tar réewun sarsal ànd ak sedd bu métti ngelaw lu tar ànd ak sedd mooy sarsal fi ayaamin ci fan nahisaatin yoo xam ne fani gaaf la waaw mooy saman layaalin wa samaniyata ayaamin jële muy wax juróom-ñaari guddi ak juróom-ñetti bëccëg ci lañ leen alal li nusiqahum ngir nañ leen ñamal xasaabal xisi mbugalam gàcce fil xayaati ci dund adduniya bay aji jege ak jeexam wala xasaabul axirati te mbugalam alaxira axsa moo gën a gàcceel bu dee mbugalam alaxira moo gën a gàcceel woom ñoom laa yunsaruna dee su leen dimbale wa ama samuuda daal samuud fa hadaynaahum gindi nañ leen waaw fastahabu ñu dal di tànn alxama kéeféer xalal huda teg ko ci kaw njub waaw hidaaya ñaar la gindi nañ leen mooy teg nañ leen ci yoon wan nañ leen yoon wi maanaam hidaayatu dilaala la wan nañ leen ko wan nañ leen it lu dul yoonu dëgg ñoom nag tànn nañ kéeféer ci kaw ngëm mooy fastahabul ama alal huda waaw tànn nañ réer teg ko ci kaw njub tànn nañ gëm teg ko ci kaw kéeféer wala tànn nañ kéeféer teg ko ci kaw ngëm
fa aqasathum jàpp leen saahiqatul asaabi aywa xaacu mbugal alhuuni bay aji doyadal bi maa kaanoon ci sabab si lañ nekkoon yegg si bu na di ko fàgg war na janaa ñu musal àll si ñi nga xam ne amunoo gëm nañ wa kaanoot lañ nekkoon yettaquuna di ragal yàlla. li ñu déggee ci aaya boobu mooy moytuloo dëddu wëlis tuyu wooteeb yàlla ak continuer ci féttéerlu ak mooy ko. danañ dégg ci aaya bi yàlla di saxal tawhid te moo di baatu laa ilaha illallah. danañ dégg ci aaya bi yàlla di woo yonent yi maanaam woote bi yonent yi benn woote rek la mooy digle ñu weddi lépp lu dul yàlla te gëm yàlla kese yonent yëpp loolu lañ mës a woote loolu nag mooy lislaam. danañ dégg ci aaya bi yàlla di dénoncé ak weddi rëylu di wane ne rëylu dafay sabab weddi dafay sabab mooy. danañ dégg ci aaya bi ne nit ki li ko jot lu ko jot ak lu mën a doon ci safaan na seetaat boppam am na lu mu def ba tax loolu jot ko waaw na seetaat boppam. danañ dégg ci aaya bi ne gëm yàlla ak ragal yàlla ñoom ñaar mooy yoonu mucc ci mbugalam addina mooy yoonu mucc ci mbugalam àllaaxira te it ñoom ñaar ñooñu ñooy ñaari pilier wilaayatu maanaam amul benn wëlli yu boo xam ne ñaar ñi amuloo ko da nga nekk ku gëm yàlla da nga nekk ku ragal yàlla waaw wilaaya ponk yim xam maanaam pied yi ko téyee loolu ñaar la ci ñaar yooyu ci la bokk mooy al iman wa taqwa gëm yàlla ragal ko kenn mënul nekk wëlli yu te ragaloo yàlla kenn mënul nekk wëlli yu te gëmoo yàlla. ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kanu yattaquna. arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu shahrun wa uslatun an suyuuqin bil ishaaraati. ponki wala néegab wilaaya pied yi ko téye waaw néegab wilaaya pied yi ko téye Sëñ Tuubaa nee na ñeent la mooy arkaanu baytil qawmi jëmeel qawmi arbaatu mu ne ñeenti pili yooyu nag ci la ñuy tabax néegab wilaaya ba ca njëkk mu ne mooy sumtun noppi ab wëlli du bëri wax waxam zikr lay nekk noppim xalaat lay nekk waxam zikr la noppim xalaat yàlla lay nekk doo ko fekk mu ko ci grand place mooy waxtaan mu ne sumtun wa juu'un tawilu te it ñimi xiif borom dana bëri lu muy woor ñetteel ba mu ne wa ba'dahu saharun ñàkkaa nelaw guddi ne ca kurus ba ak ca julli ga ñeenteel ba mu ne wa huslatun an suyuqin wéetaay kon ab wëliyu day gàtt tànk gàtt làmmiñ ñimi xiif aywa bàyyi lal ba waaw day ñimi wéetaay ñimi xiif aywa gàtt làmmiñ boobu ne gàtt tànk bi mooy day wéet parce que gudd tànk boobu il faut nga def ci nit ñi kon dana ñimi wéetaay da nga ñimi xiif te it da nga gàtt làmmiñ ba noppi te lal ba da nga ko bàyyi te tajaafa junubuhum anil madaaji' bu nit ñi tëddee ca lalee nga jóg toog yow wala nga taxaw di julli ñeenti yi la lii boo demee mu ci téere bi mu tuddee huqqal bukaa'u ala saadaati amwaatin tabkil araadi alayhim ka samawaati téere bu baax mu noonu
jàng wàllu tasawuf bu baax lool sax ci côté boobu ku bëgg jaar ci yoon wi jëm ci yàlla li ñu tuddee sulloo ku ko bëgg a def laa na nga xool téere boobu teggi ni yam ca def waaw ku bëgg a dem ca yàlla parce que yoonu yàlla wi tukki mu sori la pakk yu bëri la pax yu bëri la boo xamul ku la gide da nga pakkastalu da nga dugg ci pax doo xayk waaw moo tax il faut ñu wan la fii dafay junji di wane ne wilaaya ñaari ponkam yi gën a mag mooy al iman wa taqwa yàlla moom bi muy wax moom yow rek la wax wa fàttalil yawma yusaru bis ba nga xamee ne des na fang mooy dekkal leen dajale leen ci benn place jiital leen aadaullahi nooni yàlla yi ñu fang leen ila naari jëmee leen safara fahum ñoom yuusauna des na leen jàjji waaw wasaa mooy mbooloo muy dem kenn du jiitu teqale ko mbooloo mi kenn du des gannaaw teqale ko mbooloo ñëpp benn groupe bi rek lay nekk loolu mooy wasaa xam nga mbooloo léegi la ñu ànd mbooloo mu bëri ña mën a waaxu dañoo nekk ci kanam dañoo dem a dem ba jiitu mbooloo mi ña yéexu lool dañoo dem ba mbooloo mi raw leen da ngay mujj gis nga gis ne mbooloo mi nekkatul benn mbooloo parce que am na ñu ne ca kanam ak kanam teqale ko mbooloo mi booy xool gaañi bu ñuy def seen kii yi nag lañ koy def randonnée da ngay waaw da ngay gis ci mbedd mi da ngay gis ne ba nga yéen gaañi àndatuñu parce que am na ñoo xam ne ñu ca kanam ak kanam am na ñu toll fii am na ñu ne ci gannaaw bu yàlla ne yuusa xool mooy loolu du am ñëpp nii la ñu def kenn du jiitu bàyyi mbooloo mi kenn du des gannaaw mbooloo mi bala loolu mooy yuusa gaañi bu ñu leen jiit la ñu jëm ca place bañ leen di àttee ji noonu la ñuy mel wa yawma yuhsharu a'daa'ullahi ila naari fa hum yuusaun hatta isaa jaa'uha ba ñëwal place ba mooy place bi ñu leen war a àttee shahida seede alayhim ci ñoom shahida ala mooy témoin contre waaw kii seede témoin à charge voilà témoin à charge kii témoin te li muy témoin wut du nekkul ci sa intérêt yow loolu mooy shahida ala mais bu fekkee kii témoin beneen bi contraire bi mooy témoin pour wala ki nga xam ne dafay témoin mais dafay témoin pour yow ngeen ko waxee jàngat français ah waaw wala ku daal bu ko arab bëggee wax shahida lam la cay teg waaw yaar yu bokkut la fii nag shahida ala la wax waaw shahida seede alayhim dal ci seen kaw sam'uhum seen nopp ya ba ne yow yaroon déglu nangam nga bëgg wet nopp ne maa ko déglu de maanaam de waaw wa absaaru ak seeni gët ba dina maa xooloon de man la de wa julootum ak seeni der yi sax seede waaw maa doon laalanteeg moom de waaw maa doon laalanteeg moom de waaw lan la ñuy seede bi maa kaanu lañ nekkoon yaxmaloon a di ko jëf kenn ku nekk la nga doon bët seede lam xooloon nopp seede lam déglu woon bët seede lam xool maanaam nopp seede lam dégg lam doon déglu bët bi seede lam doon gis aywa yaram bi seede lam doon laal tànk bi seede lam doon dox loxo bi seede lam jàpp kenn ku ne la nga defoon na ko wax waaw waaw duut bu lay défendre ah am na bu lay chargé am na bu lay défendre waaw bi lay défendre kooku boobu bu dee moom arab laam lay bu ciy teg bu fekkee ne te seede bi nga xam ne moom daf lay chargé kooku xalaa la ciy teg moo tax fii shahida alayhim la aywa bi gaa ñi seedee ba pare waxaalu ñu ne leen waaw li julloo di ñeel seen mbir waaye yoon li ma shahidtum alayna pourquoi ngeen di seede dal ci suñ kaw te yéen xam ngeen ne lii ngeen wax bu ñu ci sanctionné di yéen du ngeen ci mucc de der bu ñuy lakk dañ lay lakk bët dañ lay lakk yow doo ci mucc
pourquoi ngeen di seede contre ñu déglu ñoom it lu ñuy tontu xaalu ñu ne leen antaqanaa waxloo nañu allahu yàlla alla si yàlla mi nga xam ne antaqa mooy waxloo kulla shay'in bépp mbir yàlla ñu waxloo de xam nga fii xamuñ fi loxo buy wax ak tànk buy wax waaye keroog yowmal qiyaam danañ wax de te boo waxee sa ak sa làmmiñ ne ko pourquoi nga may seede lii mu la yàlla ma wax yàlla mi wax loo lu ne moo ma wax loo te wa huwa moom yàlla moomu nag xalaqakum moo leen bind awala maratin première fois moo leen bindoon ci àddina te wa turja'uuna des na leen delloo ilay ci moom ngeen jëm si yéen wa maa kuntum nekku leen woon tastatiruuna di làqu an yashada mu seede aleykum jëm sam'ukum seen nopp wala absaarukum du jàggeen seen i gët wala juloodukum du jàggeen seen i der la ngeen di def ba ngeen koy def làquwu leen woon ñii ndax mën nga làqu sa bëri ndax mën nga làqu say tànk ak say nopp mu ne ba ngeen di def la ngeen di def làquwu leen woon ñii walakin wante sanantum da ngeen yaakaaroon ne an allah naka yàlla laa ya'lamu doo xam kasiran lu bëri mi maa tax ma loolu ci lii ngeen di def la ngeen def da ngeen jàpp ne yàlla lu bëri xamul ko ci daf ko ump wa saalikum sannukum seen njott loolu nag allasi bi nga xam ne sanantum njottoon ngeen ko bi rabbikum seen borom ardaakum moo leen xalak bis ne tey njott lu ñaaw loolu ngeen njottoon ci yàlla jàpp ne li ngeen di def xamu ko loolaa leen yóbbee musiba wii aywa fa asbatum ngeen mujj min al xaasirina bokk ci way perte yi fa in yasbiroo yàlla ne buñ muñee fa naaru safara masoon mooy saxukaay lu ñeel leen buñ muñee safara lañ jëm wa in yastaqtiboo buñ sàkkoo ku leen gërëm fa ma xam den ñoom minal mu'tabina ñu bokk ci ñi ñuy gërëm buñ sàkkee it ay lay duñ leen ko nangul muñ ak bañ a muñ a xem waaw isti'tab mooy sàkku maanaam nga def dara ba noppi ki nga ko def nga ñëw ci moom di sàkku pour mu jéggal la ngay wax loo xam ne boo ko waxee dana la ko accepter loolu mooy isti'tab mu'tabin mooy nga wax ba pare ñu accepter la loolu yàlla ne wa in yasta'tibu fa maa hum minal mu'tabin foofu boo fa nekkee di wax it la ngay wax kenn du la ko nangul li ñu dégg ci aay bi mooy wattandekuloo gi ñu yàlla di wattandekuloo def ay ñaawteef ak bakkaar yu mag yi parce que nit ku nekk ay céeram ëllëg ñoo koy seede ay céeram moo koy seede moom xam nga ne ma ne foofu moom xam nga ne mucc du am ay cër yooyu seede ay cëram ñoo koy seede waaw ay cëram waaw ma ne kon xam nga kon foofu mucc moom dana jafe dégg naa benn waaye doo ko def la fekk waa ji jàngale comme ni ñu def rek di expliquer cër yi ñooy seede cër yi wax ba noppi mu ne ko cër yooyu noonu kanam dana ci bokk mu ne ko waaw dana seede de ne ko kon maa ngi dem maa ngi dem lan la soo xaar non non kanam waaw wala xam ne dama bëgg a wax kalam mooy lan suufam waaw ndax cër yi nekk ci suuf waaw waaw ndax dañ bokk jomit ñu ne ko waaw waaw mu ne kon maa ngi dem waaw fii moom du baax ndeysaan yal na yàlla sutura danañ dégg ci aaya bi wattandikuloo ñaaw njorto ci yàlla ñaaw njorto ci yàlla te bokk na ca jàpp ne li ngay def yàlla moom xamu ko loolu ñaaw njorto ci yàlla la parce que da nga jàpp ne yàlla xam-xamam matut waaye dinañ dégg ci aay bi war gu ñu war a rafet njorto ci yàlla moo tax dafa am benn hadis buy wax ne anna inda sannil abdi bii man jaam bi lu mu njortu ci man rek foofu laa koy toll kon fal yasunal abdu ma sha jaam bi na njortu lu ko neex kon fexeel njorto lu rafet ca yàlla amaana njortu lu rafet loola bu la ko yàlla fayee parce que rafet njort gi nga am ci moom say bu baax waaw
nettali naa fi barka démb ñaari nit ñu ñuy nettali lu xewagul la waaye àllaaxira lay amee te nettali ñu ko ñaari waaye ñu ñëw ñu xàtte ba noppi ne acca dem leen aljana dem leen safara ba ne dem leen safara kenn ko waaxu rek moom utali safara kenn ki moom taxaw rek ñu ne ki waaxu jëm safara ñu oo ko mu ñëw ñu ne ko waa yow xanaa xamul lu ñu la wax mu ne ko xam naa ko kay lan lañ la wax mu ne ko da ngeen dama dem safara ñu ne ko dimal safara ngay waaxu wii mu ne leen waaw parce que damaa xam ne li ma ko yóbboo mooy wuteeg ndigal lii lañ ma doon sant su ma ko defoon du ma dem safara kon du ma ñëw ba fii dama ragal ma bañaat ñu tegal ma leneen lu gën a garaaw ñu ne yooyu ci leen ko dem aljana waa jaa ngi taxaw rek keneen kaa nga taxaw rek ñu ne ko waaye yow xalaat dégg la ñu wax mu ne dégg naa ko de ñu ne ko lan lañ wax mu ne da ngeen ne ma dem safara ñu ne ko lu la tee dem mu ne ko yàlla sa yërmande juree ji may dénk dama jàpp ne bala moo jeex danaa ci xam moo tax rek ma taxaw toog de yaakaar rek waaw dama yaakaar rek dama yaakaar ne sa yërmande ji ma doon dégg daal bala moo jeex man danaa ñaar kon yàlla ne bàyyi leen ma dem aljana parce que yaakaar ju rafet ji waaw dafa am yaakaar bu rafet ci yàlla ne daal yërmande ji daal moom il faut mu am yàlla ne waa bàyyi leen mu dem gis nga mbaaxu yàlla kon jaam bi nay rafet njorto ci rey yàlla waaw yàlla bëggul ku ñaaw njorto ci moom waaw da ngay def lu baax ba noppi tey rafet njorto waaw waaye ñaaw njorto ci yàlla baaxul waxuma nag rafet njorto bu ànd ak defaloo dara waaw di xëy ci tuuxi dóora di ci gont naan yàlla baax na loolu moom beneen affaire la waaw waxuma boobu kon dañu war a rafet njorto ci yàlla te mooy yaakaar ne yàlla dina la jéggal say bakkaar rawatina nag bu fekkee da nga koo tuub waaw da nga koo tuub saa yoo tarxiisee rek nga tuub yaakaar nag yërmande yàlla waaw rawatina su fekkee waaje dafa dem ba néew doole walis topp yàlla walis jëf ngir feebar màggat façon yu mel noonu waaw ndax nit ki nga xam ne li ko tee def feebar a ko tee def tëlee ko tee def màggat a ko tee def waaw bu fekkee doon na ko def ba muy man yàlla day continuer di ko fay waaw du arrêté waaw parce que da nga koo bàyyi ndax tële yàlla da koy fay moo tax islaam dafa sakkan yàlla ne waqayat naa dogal nañ lahum ñaa leen quranaa ay àndandoor waaw fa sa yéenoo ñu rafetal lahum ñaa leen maa bayna aydihim la ci seen kanam wa maa xalfahum ak la ci seen gannaaw mooy quranaa ya mooy saytaane yañ leen boole ñu leen rafetalal lu ñaaw wa xaq xeey xalihim ñoom alqawlu kàddu borom gi fi umamin ñu bokk ci xeet yi nga xam ne xadd xalat weesu xoon na min qablihim lu leen jiitu minal jinni ci jinne yi wal insi ak nit ñi yàlla ne ñii dañoo xam ay àndandoor mooy ay saytaane yoo xam ne ñoo leen di rafetal la ca seen kanam di leen rafetal li ci seen gannaaw rafetal li ci seen kanam mooy lépp loo xam ne lu ñaaw la ñu rafetalal leen ko bañ def ko li nga xam ne moom lañ def ci lu ñaaw mu rafetalal leen ko ba duñ ko tuub waaw yow yaa ngi def lu bon bis bu nekk ndax dañ la ko rafetalal waaye it lu bon li nga def gisoo ne lu bon la ba doo ko tuub parce que bis boo yëgee ne lu bon la rek amaana xam nga benn pas boo séqi pour génn ci waaw innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ xaasirina di way perte هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا